Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. waaye nag sa ubbi léemaay la pour sa rak kon nag Modou Lo yaa ngi ñëw taxaw ci bés bu mag bii di gunge sa rak lan ngay wax tey lii nga xam ne mooy 100% parcelle ak nan ngay waajalee bés bi parce que dang ni bu soobee yàlla titre bi da nga koy jël ba mu sàppi ba ngay bàyyi nga yëkkati ko jox ko waa Parcelles Assainies te defe naan boo ko waxee franc mi bokk na ci lan ngay wax waa Parcelles. jox ko micro bi. waaw salaamaaleykum. jox ko micro bi. dañuy nuyu waa Parcelles ñu fi daje ñëpp di nuyu yéen journalistes yi di nuyu daal ñëpp ñu daje fii di wax nii ñu mobilisé woo ñëw teewe ci open press bi na ñëpp mobilisé woo noonu préparer le 1er janvier Franc ak mbëri dëkk Parcelles yëpp ñu ñëw stade soutenir leen ñaanal leen yàlla may leen ndam yu sedd guy ñu diwaat ko Parcelles te seen ndam mooy ndamu Parcelles vraiment daal Franc dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam bu rëy di wax waa Parcelles yëpp képp fu supporteru Franc nekk ñu mobilisé wu ñëw le 1er janvier soutenir ko incha allah le 1er mai du moins dama bëri woon le 1er janvier moo tax ama 1er janvier yamul waaw di ñaan waa Parcelles supporters yëpp fu ñu nekk nañu ñëw le 1er mai soutenir Franc ak doomu Parcelles yu bëri yëpp ñaanal leen yàlla may leen ndam incha allah loolu la ñuy ubbee merci. am na solo yaakaar naa ne jili comme Modou départ na voilà gars yi c'est bon gars yi baax na c'est bon gars yi nag xanaa baax na léegi aca Franc bismillah ñu ngi lay jaar. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp képp ku fi teew rek maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant aussi itam di nuyu dëkkandoo yi nekk fii ci terrain bi waa unité 7 bi yëpp xam nga di leen jéggalu bu baax a baax parce que dëkk ak mbër rek coono la dafa métti comprendre nga moo tax ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax di leen jéggalu di leen wax ñu baal ñu ak dañuy ay ndaw rek li nekk suñu bëgg-bëgg waaw ñu leen di jéggalu bu baax di nuyu képp koo xam ne teew na fi rek maa ngi lay nuyu di la ziar te aussi képp koo xam ne yaa ngi ñibbi rek yàlla na suñu borom defal jàmm ba nga àgg sa kër jaajëf. acca yaakaar naa ne yaa ngi jëm si combat boo xam ne combat la bu nga xam ne ki ngay bëreel yaakaar naa kenn du ko présenté. biig nag gis nañ nga takkine ko ba mooy loolu bañ na sax dafa mer mais man du ma jàpp ne mer la parce que Bombardier nekkul gan ci làmb yaakaar naa kii nga dendal mu roi des arènes am na fu ñu jaar donte combat ba metti woon na tey Franc nga ñëw ci buntu boo xam ne laaj naa léegi sa ay nit fii ñu ne Franc le premier amul benn droit amul xalaat wala ñu naan de 1 wala 2 maanaam li ko war mooy dem jàpp Bombardier daan ko maanaam dugg fa ay moromam dugg ndax Franc gëm-gëm boobu say nit di demee Franc ndax noonu ñu ko waxee noonu nga koy defee maanaam arbitre soufflé nga dagg jëng yi fekki Bombardier jëflanteeg moom daan ko dem est-ce que mën nga loolu wala noonu nga koy def. waaw foofu daal lu ma ciy tontu. ni ko gars yi waxee noonu laa koy defee ñoom ni ñu ko bëggee rek man noonu laa koy defee. Babacar. waaw du ma waxantu Babacar. waaw ba may doon tout tànk jël sama saak man dong di ko gàddu dugg ci àll bi. comprendre nga kon aw ma ran loo xam ne dama koy peur xam naa fi ma jëm xam naa yoon bi
ragaluma loolu damay dox dem jëli ko bu soobee yàlla. inshallah Modou Lo dina sax Bombardier dina mer ba bés bu ko neexee. waaye yow moom la rek moom loolu moom la man jour bi damay ñëw def li may def dem sama yoon lu ma ñëpp xamee rek. def li nga def ça veut dire. maanaam damay ñëw daan dem ñibbi dama ko waxoon 30 secondes moo def maa yeb dem ma ne ko 20 secondes muy fudd kër néew yi kër res ma ne ko nag loolu ngay bañ a dégg loolu di nga ko dégg waaw. 20 minutes lay bañ a dégg. 20 secondes lay bañ a dégg naa ko wàccee waat nag léegi moo koy def 10 laa koy def. 10 secondes. waaw seetaanal yow ubbil say bët seetaan caméraman yi boo leen yéexee doo leen gis de. leer laa dama ay ci genre boobu. waaw baax na ba bës ba incha allah. Franc maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ma gis ni chaque fois sooy bëreeg Bombardier seen combat bi yëpp préparation bi benn kàddu nga koy wax. mooy bu arbitre ne prix ma dox sa kaw. bu arbitre ne prix ma jàpp la daan. te ñu bari ci làmb ne nañ Bombardier ku ko mënoo nax. mënoo koo daan te yow da nga ne sarax ndongal daara mbaa mu tugal boppam. Bombardier yi nga koy wax. mais xam nga yow ñëw nga aéroport. jili ma wax la même chose. jili man du ma négocier làmb. arbitre day siffler ma def li may def dem sama yoon. loolu la ma ñëpp xamee loolu laay def. jili ndox du bàyyi yoonam. Bombardier nee na ma. combat bi mu jugee. dafa am erreur boo xamante ne daf ko ci def. moo tax mu jël la xam na ni say génération bokk nga ci xale yi ci gën a oos mu jël la pour wanewaat boppam ci yow loolu est-ce que di nga ko nangu. waaw moom tamit dañ koy gërëm di ko sant parce que c'est un grand champion. comprendre nga parce que deux fois roi des arènes. champion la. xam naa ki may bëre lu baax. mais man lu ma waay gën a xam ma gën leen xam sama bopp. bu bés baa damay def li ma doon def dem sama yoon. wax naa la ko. combat bi lan lay représenté sa suitu carrière. waaw mu ngi représenté lu bëri parce que musuma bëreeg mbër bu toll ak moom. musuma bëreeg tamit mbër bu mel ni moom. dëgg rek moo neex yàlla dañ koy wax te dee. comprendre nga mais bu arbitre sifflé incha allah bu ñu yàlla dafa lay jàmm ba la premier ma def li may def dem sama yoon. Franc daa jàpp dafa Bombardier doole wala da koo dàq bëri wala da koo sañ-sañ wala lan la. waaw damaa liggéey nekk ci ay loxo yu wóor comprendre nga depuis boobu ba léegi maa ngi tàmbali suma carrière yàlla mu mooy sutural di ñaan yàlla nañu yàlla gën a sutural comprendre nga mais nag ñu ngi suñu ginnaaw kilifa. waaw am nañu ay kilifa am nañu ñuy teg ci code roi des arènes mu ngi fii man ku gis roi des arènes fii parcelle lu fi am bëggatuma ngeen di wax ay 100% parcelle dama bëgg ñuy wax famille. parcelle famille parce que fii amul looy am mbër yëpp yaa ngi fi mbër yëpp xoolal su ma limee rek damay juum mais maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Modou président Modou ak Papa Sow maa ngi koy teg seen loxo ak Yaram Gueye ak Lay Pétagor ndax ñoom ñoo fi mag ak suñu père Ndiougo course lato suuka aussi tam maa ngi nuyu course Ngom Ibou Diouf tamit ñoom ñëpp parcelle bàyyi ñu benn course même ba ci Pape Mbaye course yëpp ñu ngi lay nuyu comprendre nga gis nañ taxawaay bi gis nañ yéene bi tamit waa course boole ak beneen course bi jibi tamit aussi xam nga ñëpp gis nañ leen quoi taxawaay bi waaw. mais mbër boo ku mu xeexal yomb na laa tuuse te bu la tuuse sa combat yàqu. sa coach su boxe sànq laaj naa ko mu ne Bombardier benn loxo lay xeex. ça veut dire que daa mel ni moom xeexu Bombardier inquiété wu ko quoi jaaxalu ko. da ngaa liggéey ak moom ci loolu ba xeex bi Bombardier xeex wala loxo mun loo indil problème. Babacar nit booy guerre yi doo wax say arme mais li ma waroon liggéey yàlla xam nañ liggéey naa ko te liggéeyuma pour Bombardier nag. lu leer laa la wax. aussi tamit du nuyu suma coach dama gënoon naa dem France. du nuyu suma coach tim je le salue de passage depuis à la France à One Air maa ngi koy ziar bu baax a baax ak sama gars yi nekk France ku si mel ni grand Samuel xam nga di dem ba Belgique di nuyu suma grand Khalifa Sankare série Maam Kumba di nuyu suma gars yi fa nekk yëpp ku si mel ni ay Diaz l'international Boy Poula xam nga ak Issa gis naa taxawaay bi ak Mara Gaye gis naa ko bu baax ñoom Théo coach su Jabon ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar aussi tamit di woo waa Parcelles encore une fois Parcelles Cambérène Déggo Grand Yoff Guédiawaye Pikine Soprim Grand Médine bàyyi ñu kenn comprendre nga ñu ñëw ñu xam ne bis bi Parcelles ko moom bis bi Parcelles ko moom encore une fois doomu Parcelles moo ko tëgg doomu Parcelles di ci bëre il est temps nag waa Parcelles yëpp génn ñu xam ne ñun sport la ñu am Parcelles muy football muy bëre comprendre nga muy làmb lépp benn la comprendre nga ñun ay sportif boo ko gisee kenn mënu koo nax sportif
yàqamtuma wax Parcelles xewle comme da ciy tax rip di nuyu tamit suñu président écurie muy Mame Père Ba ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar aussi tamit di wax Amadou Ba mu ñëw jàpp ci blog yi préparation yi métti na trop di nuyu Moussa Sy directeur CVA port di ko nuyu bu baax di nuyu daal ñëpp di woo xam nga waa Joal Fadiouth ku ci mel ni grand Dimle ak Dadi ñoom Jean Ñilaan Aziz gars yëpp maa ngi leen di woo waa am na lu ma ko ëppalee te dinaa ko woon buus baax. loo ko ëppalee. dinaa ko woon. yaa ko ëpp doole. dinaa ko woon. yaa ko ëpp doole. dinaa ko woon laa. yaa ko dàq bëre. mooy dinaa ko woon. lu leer laa la wax dinaa ko woon. Babacar. waaw je suis prêt. dëgg la mooy. mafia bi nag waaw mafia matina bi ku ci mel ni Petit Lo ak Mbacke Faye ak Coach Ngom. Mbacke la yaram bi tàng Modou moom gisaguñ ko ak Laye Pédago ak Yaram mais xam naa dee ñëw quoi. incha allah mu mel ni boo bëri yàlla nañu yàlla defal jàmm ba le premier buñ toree ci le premier dem ci le 5 buñ paree ci le premier Petit Lo day bëre le 5 bu ñu paree nag demaat ci yeneen combat gars yi yàlla defal leen jàmm na ñëpp am jàmm rek waaw. Bombardier nee na ñi dàq bëre ci làmb ci bëre la leen daane te yow ku ci wax dañ am temps ci bëre.